tey bokk internet yi ba tey ni mu leen ko waxee rek ñu ngi ci place u gàddaay bi muy ak jaaxle gu fi am boobu ba léegi ñuy wër rek ci diggante ñaari xale yoo xam ne ñu ngi dugg ci géej gi dem ba léegi solution amagu ci nag ñu fekk fi kenn ci papay xale yi muy papay Cheikh mu jaaxle nag ndax jaboot ju na jaboot la bu sa doom duggee ci ndox mi ngay jàkkaarloog ndox mi xamoo fu mu nekk itam buñ ko waxee buñ ko waxul ak jaaxle am na papaam day wër boobu ba léegi boo xoolee sax solul ay daal nga xam ne mi ngi ci ak jaaxle waaw mais nag sant yàlla te xam ne ñi ngi ñaan daal suñu borom niit ko mais ñi ngi tàllal loxo autorité yi suuf yi nekk côté yi ñu mën noo dimbali ñi nga xam ne ñoo jaboot ko gindi leen ñu mën a xam ci lan la nekk ndax ndox jàpp nit mën na cee def ñaari fan di dund waaye métti na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo la bokk ci ñoom te mën noo xam seen njaboot ci lu nu nekk ñuy jaabante di wër diggante Malika gàddaay boobu ba léegi boo leen xoolee xam ne ñu ngi ci ak jaaxle kenn nag ñu taxaw moom muy papay Cheikh muy xale bu góor bi nga xam ne moom moo doon dimbali ku jigéen ki ku baax noo tudd. maa ngi tudd Moussa Taylor Samb. Moussa yaay papay Cheikh. waaw maay papay Cheikh. nga fàttali Cheikh tam ci ñaataat lay war a toll. Cheikh mi ngi dugg ci 20 ans. Cheikh xale la. waaw xale la mooy sama taaw. mooy sa taaw. mooy sama taaw. ci ban anam lan la annoncé na Cheikh dugg na ci ndox mi ngay wër boobu ba léegi gis na ne yaa ngi ci ak jaaxle noo ko yëgee. waaw xanaa nekkoon sunu garage man chauffeur Arthur la nekk sunu garage ñu woo ma ne ma loo jàpp bàyyi ko nga ñëw ma laajte mais leeraluñ ma maamam bi nga xamante ni mooy suma nijaay moo ko yor bi ma waxee loolu ma jël suma téléphone woo ko moom pour bëgg a laaj lan moo xew ma woo ko dugg boîte vocale ma insisté dugg boîte vocale ma woo benn nijaayam laaj ko lu xew mu ne ñu ngi ci géej bi ñu añ daal la ñu woo nañu Cheikh des na ci géej gi. Cheikh des na ci géej gi tey muy anam bu doy waar boo xam ne ku la xool xam ne yaa ngi ci ak jaaxle gis nañ ni solo ay dàll boobu ba léegi ngay wër ku xool xam ne yaa ngi ci ak jaaxle gu doy waar lan ngay wax ñi nga xam ñooy autorité ne côté bi ñu dimbali la ndax jaaxle nga te sonn ko. jaaxle te sonn rek parce que xam nga ku doon dimbale ku mbokkal école toog gis ko muy lab mu jug dem di ko dimbale far suñu borom boole ni moom ñoom ñaar ñëpp ñun ñuy wër xalaatuñu gis bakkan de waaye nañu gis lu ñu jur jël denc fi ñu ko yaakaare ba bu ëllëgatee ñu mën a dox ay jéego dem fekk ko fa. kon ñu ngi koy ñaan autorité yi nañ ci dimbali. parce que gis nañ ni yaa ngi wax mais yaa ngi yéeg lan la. dafa sori woon ci man su ma waxee danaa wàcc yoon te bëgguma loolu ndax bëgguma saalit jullit laa te jullit moomul saalit mais kii laa ko tuddee maa kii ñoo bokk benn papa moom laa ko tuddee waaye moom xam na lool ñun suñu kër kafaak rek lañ xam ak tooñante bu ñu ñëwee sax événement bu ñu toogee dama koy wax ne ko li may watoo moom ngay bëgg di wat sa turandoo moom day jël xaalisam sax dem jënd lañ sa tam jënd bu léppam ñëw pour wat turandoo nit ko xamante ni social la xam donte amul dara mais social la xam parce que fekkuma fi sax mais xale yi fi ñëw te nekk nee nañ dafa toog jël ay sachet ndox di ko jox xarit yi naan ñaanal leen ma bi mu koy wax ak bi xarit bi di lap muy dem di ko dimbali ci benn la. d'accord sànq ñu jël ñenn ci ay bokk élève am ñu ne négligence am na ci parce que bi mbir mi amee woote noonu wàllu ba sonn mais pour nga gis ko wàllu xale bi seen nan muy tàllal loxo mais ñu naan moom la ak du moom négligence boobu ñu ciy wax. waaw ni nga ko déggee noonu laa ko déggee mais xam nga loo fekkewul tey malaaka taxaw suma mbagg mënu ma wax ci loolu mais xam naa ni man mii di bàyyi mi su ma ko fekkoon donte mënu ma fay dinaa rayante ma jëli ko mbaa mu bokk ak moom kon nag ñi nga xam ne ñoom lañ dénk loolu war nañoo def seen i matuwaay te it démb la woon démb ñun ñu ngi fi ñëw depuis 13h depuis 14h nijaay mi ñëw fi jiitu ma fi ñu woo ma déplacé ñëw bi ma ñëwee man ñu ngi fi toog ba ay presque 19h moins ñu delluwaat te boobu bu ñëw fekk nañ sapeur yi dem bi ñu xëyee bañ jullee fajar ba tey ñu ngi fi ko xool sa montre xool ban heure a jot dëgg yàlla rafetoon na ñu ñëw sax def acte ba ñu xool bu ñu mënta gis ñoo xam ne def nañ ay waaye ñun ñi fi taxaw ñun ak suñu mbokk rek a fi nekk Fall bëgguma wax ndax su ma waxee rek dugg fu yàlla jeexul dama ko ñaanal parce que li tax ñu koy ñaanal mooy dem bi du sabab boppam nit la gis mu ne ci jafe-jafe mu tay la bakkanam ngir sauver bakkan wallaahi suñu borom boole leen moom ñu ngi sàkku daal képp kuñ ci mën a dimbale ñun nañ gis suñu doom rek. d'accord yow ci côté hôpital yi fan ngeen ci toll. hôpital yi xam nga boo demee dañ lay wax ne la sapeur yi dañ ne ñoom fii lu ku fi génn balaa dem ci hôpital sapeur la ñu woo ñu yóbbu te amaguñ benn annonce kon mënuguñoo jublu ci loolu ñun li ñu mën mooy rek ñëw topp tefes gi mënuñu dugg ci biir
topp ci tefes gi lañ topp depuis 6 heures du matin ba léegi ba ñu julee fajar ba tey ñi ngi jaabante diggante Malika ak Gàddaay man ak ay nijaayam ak sumay rak gisuñu benn sapeur man sapeur yi ñuy wax sax démb fekkuma fi ay nijaayam ñëw nañ fi dem ay 14 heures il paraît que 15 heures xaw ma lañ gis sapeur yi bu ñu duggee neen dañoo tourné ne géej gi dafa lëndëm mënuñu gis nañ dañoo demaat fi loolu fekkuma fi waaye man bi ma fi ñëwee presque ay 16 heures gisuma sapeur fi laa toog presque ba 19 heures moins ñu dem kër ga ci guddi gi fi lañ toogaat man ak ay ñoom nijaayam ba 1 heure moins ñu dellu bi ñu xëyee fajar ñu ñëwaat. muy lu métti ci xol boobu ak léegi démb yaa ngi jàppante ci tefes gi di ko àkk te mënoo dugg ci biir gis sa doom xool ci lu mu nekk noo koy dundee boobu ak léegi. métti rek métti ak ñàkk koo gis. mënu ma fay mais ñàkk koo gis Serigne Saliou xam na loolu. wallahi jarul seede su ma ko gisoon nii ah mënu ma fay waaye dinaa rayante pour joxe sama bakkan jëli sama doom wala ma bokk ak moom barki Serigne Saliou. ñu ngi lay masawu. jërëjëf suñu borom gën laa dëgëral. ci barki Serigne Saliou yal nañ suñu borom dimbale niital ñu leen bañ gis leen ñoom ñëpp. yàlla ko yàlla nit. jërëjëf ñu ngi lay masawu dinañ ci ànd ak yow fépp pour xalaat ni buñ fa demee rek. njort bu rafet mën nañ faa def ñu pour gis ko. ñu ngi lay accompagner ci xeex. jërëjëf merci beaucoup jërëjëf amiin yaa rabbal alamin jërëjëf amiin yàlla na la dëddoog jàmm. amiin yaa rabbal leen dëddoog jàmm. amiin yaa rabbal alamin waaye li may wax rek xandoor moom bu demee ci war a wàcc la nit ku ne ci jafe-jafe nga tay la sa dund ngir dimbali ko na la ci suñu borom wax. wallahi loolu dëgg la. ñu ngi lay gën a encouragé di la gën a jàppale ci tawxiid googu nga. doom ju ma noppal la nag sonalu ma ci dara. barki sëriñ Bam ku doylu barki sëriñ Bam man mi baayam yoruma de waaye ku doylu la lu ma ko jox doy na ko lu ma ko defal doy na ko maa ngi koy ñaanal nag fu mu jëm yaa na ko gënal fu mu jigéen nag suñ tuwal morom yàlla baax suñ tuwal morom ngay turandoom lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité ñu jàppale leen ci wàllu seet bi rawatina sapeur. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo mi di nuyu ñëpp waaw xam naa wax ji du sori ndax dañoo am naqar ndax kenn la ci man moom dong laa am ci turandoo mu dem li ma doon bëggal ci moom lépp dara sotti li ma doon yaakaar ci moom lépp tas wax dëgg yàlla ma am lu ma métti torop ba tax na mënu ma wax sax yenn wax yi waaye li may wax daal mooy fa mu dem yàlla na ko gënal fii waaw Cheikh mënu woon ñàkk a bañ a mel nii waaw xëy na yor ñu yenn yor yi mais ngor gi nga xam ne moo nekk ci ay baayam mi ngi ci moom yërmande gi nekk ci ay baayam mi ngi ci moom loolu moo ñu waral ñuy wër fu ne ñu dugg fa loolu rek moo ko waral nañu gis rek liñ rek yóbbu ko fa ñu yaakaar wallaahu maamin waaw di tubaat ci kàddu yu bu baax sama xol moo fees jërëjëf kon ba tey ñu toppal leen ko rek papaam wax na turandoom wax na ba tey ñu ngi ci tefes gi bu sa doom nekkee ci njàqare doo ne da nga ne ci njàqare papa ji bu dawee ak géej gi du xam doomam gauche la nekk wala droite muy lu métti loo xam ne kenn ku ne na ko natt ci boppam te moom mooy taawam muy lu métti lu doy waar loo xam ne papaam ay tànki ne la def boo ko xoolee xam ne mi ngi ci njàqare gu doy waar nanu gën a bàyyi xel tam li nga xam ne mooy géej gi tey kenn ku ne sensibiliser sa njaboot wax leen ni période bi période la boo xam ne géej gi dafay bari li ci am rawatina côté bi nañuy téye njaboot gi di dàq mais li ma naan bu ñuy dem doo ko yëg bu dem doo ko yëg njaboot bu ne boo xëyee yaa ngi wuti loo jox sa njaboot mënoo boole loo sax boobu du pare di contrôler xale day métti kon daal ñi ngi ñaan daal yàlla na fi am te yàlla nit ko ba mu feeñ nag ñu